waaw wallaay ndeysaan tey nag dañoo ñëw ak yéen ci benn feebar ba nga xam ne ñu ko amee ñu ci bëri seen xel du dal dañuy tiit muy ban feebar muy diabète. tey nag dinaa la wax benn plante ba nga xam ne plante bu efficace la ci diabète. nit ki nga xam ne même sax dafa dem ba xam ne bala muy jël lekk foo mu piqûre moo xam ndékki wala añ wala reer tey naa ñëw ak yow ci benn plante ba nga xam ne plante bu efficace la bu doy waar ci diabète. bu loolu weesoo yéen ñi signalé continuer leen di signalé rek gis naa bu ma yeewoo gis naa ñu dindi sama vidéo yu bëri toog si filmé ko ndax sama compte bu ma ubboon boobu dama ne woon bàyyi naa TikTok sax ndaxte 6 mois ngi nii gisu leen ma signalé bi bëri na bi ma ubbi ay compte mu def ay 200 000 nangam ñu si filmé ko. waaw damaa ñëw ak yéen ci feebar bii ñuy wax diabète. képp ki nga xam ne lu doy waar rek laa lay wax képp ki nga xam ne dangaa amee diabète moo xam xale la wala mag ñoom ñépp mën nañ koo jël. dangay wut bii la plante bii ñuy wax mbéy garab gu ñuy wax mbéy fi muy sax nag bëreetul dafa am ay suuf yu muy sax. soo jëlee bii la mbéy takk bu ci nekk nga koy baxal suba bëccëg ngoon fu mu mën a fekk lii yi nga xam ne mooy diabète bu ànd ak dogalu yàlla bi daf koy dindi ba mu set ci nit ki. tubaab bi daf laa gëmloo ne la feebar yu ci bëri mu ne la maladie yi nga xam ne dangay jël ay médicaments sa ngiiru dund mu ne la du wér muy hépatite B muy diabète asthme maanaam tubaab bi léegi li muy wér la bëreetul. mais ma bëgg laa xamal ne sooy jël mbéy benn takk bu ci nekk nga koy baxal ci 1 litre ndox di ko jël kaas suba kaas bëccëg kaas ngoon bu ànd ak dogalu yàlla bi fu mu fekk diabète daf koy dindi ba mu set wecc ak bépp xeetu feebaru deret bu mu mën a doon lii moom man maa la ko wax ci lu wér kéng la.